asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi tudd Amina Diagne te vidéo yi ñu ngi koy andi képp ki nga xamante ne am nga laaj-laaj ci mbirum entrepreneuriat mun na am yaa ngi yëngu ci jaay bi wala yaa ngi yëngu ci cosmétique bi ngay xalaat nan nga war a def ak fan nga war a jaar ba mun a sos sa entreprise bopp balaa ngay tàmbali liggéey boobu dafa am yoo xamante ne il faut nga seet ko ba pare benn bi njëkk mooy képp koo xamante ne yaa ngi sos sa entreprise da nga war a xalaat ana ñi nga xamante ne ñoo soxla lii nga leen di andil entreprise boo gis rek bu dem ba développé wu dafa fekk dafa am ñoo xamante ne mu ngi faj seen soxla wala am na ñoo xamante ne am nañ bëgg-bëgg boobu xamuñu fan lañ koy gisee entreprise bi mun ko andil du ne rek dégg naa ne lii day dox wala lii bëgg naa ko torop wala lii yomb na ci man déedéet balaa ngay sos sa entreprise da nga war a ràññee bu baax a baax ana ñiy soxla lii nga bëgg a andi ñaareel bi mooy sa bëgg-bëgg mbirum entrepreneuriat jafe na jafe boo xamante ne dina am ay fan yoo xamante ne dootoo ci bëgg dara bàyyi rek ngay bëgg su boobaa bu dee li ngay yëngu dafa nekk loo xamante ne danga ko sopp dafa nekk loo xamante ne danga ko bëgg loolu moo lay téye loolu mooy tax ba bés yi nga xamante ne te bés yooyu dinañ ñëw dafa nar a jafe wala mu nar a metti bëgg-bëgg boobu moo lay tax a dem ñetteel bi mooy entreprise bii nga war a sos dafa war a andi lu bees ci marché bi bu dee da ngay jaay café Touba sax kon yow mun na am mélange bi ngay def wala yow sa café ni nga koy defee bokkul ak benn café bu ku ñam café boobu ci café boobu rek lay ñëw wala bu dee da nga bëgg a jaay cuuraay bul dem rek jël cuuraay bi ñuy jaay ci marché bi rek ñëw andi teg lan ngay doll ci sa cuuraay ban parfum nga ciy sotti wala ban emballage nga ciy boole ba nga xamante ne képp ku gis sa produit rek dina xam ne ah produit bii de produit diw la loolu mooy tax ba ëllëg dina bàyyi keneen ñëw ci yow ndax yow li ngay andi yow loolu nga dolli ci marché bi ñëwuloo rek dégg ne ah lii de day dox ñëpp a ngi koy def nga ñëw def li ñëpp di def bu dee ay caq tamit am na yu bees yoo xamante ne andi nga ko ci loolu pour mën ko di ko def il faut que nga continuer di jàng di dolli sa xam-xam dolli sa xam-xam boobu mun nañ ne mooy ñeenteel bi entreprise bi nga bëgg a sos lan la la jaral balaa nga koy sos da ngay seet bu baax ñii ci gën a aay ñii nga xamante ne ñu ngi leen di dégg fu nekk fan la ñu jaar lan mooy seen mën-mën lan mooy li ñu jàng wala lan mooy li nga xamante ne moo tax ba ñu raw ñu bëri boo demee ba xool ñooñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk vraiment ñi ñu ràññee fépp nga xoolaat léegi sa bopp bu baax yow fii nga toll tey ak ñoom fii ñu toll lan nga soxla teg lan nga soxla teg comme plan d'action pour mun a xam dëggantaan yow fan ngay jaar ba mën a bokk ci ñi ñuy ràññee boo yemee ci xam-xam bi nga xam tey rek keneen dina la raw bu doon sax yaa raw tey waaye nga yem fii nga yem rek ne man lii laa mun foofu laa yem rek du ma ci changer lenn du ma yokk sama xam-xam du ma jàng kon ëllëg keneen dina la raw bu dee yow da nga am fas yéene nekk entrepreneur bëgg tamit nekk entrepreneur boo xamante ne mu ngi lay andil koom boo mënee fajee say soxla da nga war a xam teel ne da nga war a continuer di gëstu di continuer di jàng tout le temps ngir andi loo xamante ne qualité bi muy am fépp lañ koy tuddee juróomeel bi mooy boo sosee sa entreprise bi dafa war a mën a faj sa soxla dafa war a mën a jur koom boo xamante ne mu ngi lay jàppale di la dimbali dëggantaan bu dee da nga sos entreprise waaye mënul faj sa soxla yaa ngi sonn yaa ngi daw yaa ngi xëy te entreprise bi gisuloo lu mu la jural
kon su boobaa war nga seetaat bu baax a baax sa xaalis fan lay jaar nan ngay def ba yokk xaalis bi ndax da ngay yokk produit bi ndax da ngay yokk qualité bi ngir mun a yokk njëg bi waaye dafa am solo nga teel a xam yow ñaata nga soxla jot par weer wala par bés yow yaa xam noo koy xayma waaye yow yaay xam man ñaata laa soxla boo mënee xam man ñaata laa soxla pour dund loo xamante ni dal na sama xel maa ngi ciy faj sama soxla si ngay seetaat entreprise bi xool léegi man nan laay def ba entreprise bi mun ma jural koom boobu. si vidéo bi tey waxtaan boobu lañ leen andiloon bu dee am ngeen yeneen laaj-laaj mu neen ko wax ci commentaire yi dinañ ci mën a delluwaat waaye tamit chaque semaine incha allah di ngeen jot ci yeneen vidéo yoo xamante ne dinañ ci gën a waxtaan ci mbirum entrepreneuriat ba beneen.